xam nga non xamante nañ laay wax xamante nañ. xamoo man bu ma la daanee ba pare nga may xam. man xam naa la yow xamoo ma man xam naa la. waaw léegi merci may leen ma di ngeen xamante xaw ma xam na la xaw ma xamul la léegi ana Thiam CNG Thiam jege ma gaaw kay jege monsieur le ministre gaaw waaw attention règlement voilà taxawal nii tuuti ana monsieur Thiam waaw CNG mooy patron bi monsieur Thiam lan ngay wax monsieur le ministre est là il est le directeur de cabinet du ministre Alioune Sarr chef de cabinet merci beaucoup waaye man de leen na ma jaaxal mbër mi de monsieur Thiam looy wax ak mbër yi balaa maa sori. jërëjëf mais xanaa di rafetlu jataay bi li ñuy wax toujours rek soo gisee CNG di yombal lu mel nii promoteurs yi c'est juste pour que xale yi bana jaay combat yi mais ñu def ko dans les règles de l'art mu rafet civilisé ñu waxante wax ju rafet respecter public bi respecter autorité yi nga xamante ne bii dañ leen woo ñu ci profito di nuyu vraiment le chef de cabinet ñuy nuyu le chef de cabinet du ministre Alioune Sarr vraiment rafetlu la ñu teewaayam fii parce que it nag aussi làmb dafa soxla loolu macha allah monsieur le chef de cabinet ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di lay yox nuyoo le président Bira Sène mi nga xamante ne bi moom la ñu dénk bëre bi làmb ci d'une manière générale di wax ne promoteurs yi ñoom ñëpp ubbil président ubbi na bunt yi pour que képp koo xamee bëgg nga tëgg làmb boo ñëwee CNG dinañ la yombalal lépp parce que mission bi mooy mission wu Bira Sène président Bira mooy mu fexe ba vulgariser la lutte que xale yëpp mën di bëre tu as vu te loolu it jàpp naa ne ñi ngi ci di ko doxal kon nañuy encore une fois de plus di ñaax xale yi ñu xam ne lii seen yëf la ñoo ko moom kon waruñu ko yàq nañu koy def lépp ñu koy def ci discipline ndax léegi règlement bi dafa leer ñaari mbër bu ñu waree daje di bëre amuñu benn yoon fu ñu war a laalantee lu dul ne arbitre daf leen woo ci biir géew bi mu tàmbalee comme fii nii looloo waral sax CNG di fi teew parce que amuñu droit laalante kenn amul droit aussi loo yor xëpp ko sa bopp looy laalal ko sa bopp mais bu ko laal sa adversaire buñ demee ci làmb jeet aussi noonu léegi dañoo génne ñaari zone yi nga xamante ne bii mbër bu nekk da ngay ci sa zone looy def nga def ko ci sa zone biir géew bi aussi bépp mbër boo xam ne ñëw nga dugg si biir géew bi sa adversaire dootul dugg day taxaw xaar ba adversaire boobu génn def li muy def ba génn parce que làmb dafa am ay réalité kon mbër mi su ñëwee def ay débat am adversaire am du ko fa fekk yooyu jeex na ci làmb kon nag loolu lépp président dañ ko xalaat def ko pour lu làmb ji pour lu jëmale la làmb kanam kese la waaw vraiment encore une fois de plus ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax di wax félicitation vraiment promoteur parce que tamit aussi promoteur bu daw amul promoteur bu bees rek moo am tu as vu mi ngi soog a tàmbali donc CNG ubbil na ko ay buntam tu as vu alors mu yem ak ñëpp nag tu as vu parce que responsabilité bi mu am moom la ñeneen ñi am noonu lay tëddee njaaxanaan lay tëddee donc vraiment jërëjëf merci le code sportif lu mu wax dafa ne respect de soi nit ki da ngay athlète bi dafa respecter boppam d'abord respecter son adversaire respecter les règles du jeu respecter le maître du jeu kat yooyu képp kuy athlète képp kuy sportif soo ko respecter rek di nga nekk un très bon et un très grand champion kon donc damay lancer un appel par rapport aux lutteurs d'abord et par rapport aux supporters respecter sa bopp respecter sa morom
respecter règles yu tënk sport bi ak respecter le maître du jeu qui est l'arbitre nga xam ne moom mooy veiller sur ces règles là pour compléter li Thiam doon wax sànq. kon loolu bu ñu ko amee rek yaakaar naa ne làmba ji dañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla may leen wër parce que bu wër amul rek dara mënul am bala nga ne naam nga ne fa ñaari mbër yi seen staff waa CNG supporters yi ñëpp nekk ci jàmm ak salaam ñëpp am wër su ko defee les deux ñëpp mën a teew stade bi fees dell ñu bëre dans le fair play que le meilleur gagne ñëpp ñibbi kontaan kon loolu la ñu amoon au nom du maire du ministre Aliou Sarr loolu la amoon pour tënk di leen jaajëfal kon mbër li ci des moom comme ni ma la ko waxee limousine yaay suñu mbër nag parce que voilà yaa dégg suñu commune di encourager nag l'autre là que le meilleur gagne de toute façon merci beaucoup voilà au revoir. ñu tàcc bu baax. ñaari mbir yi moom xam naa ne ñu ànd ak moom gisee xam naa leen deux moom du am match bi waaw match bi yaakaar naa ne loolu du décision limousine parce que lu mel Aliou Sarr ñu ngi ñaanal di la jàppal di la jàpp ci combat yu baax a baax a baax su ko defee suñu waa ji daal ko nang rek donc li ko Thiam waxee xam naa Thiam wax na ci les règles du jeu dafa am solo trop